221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Marichou nag kon présente plus au Sénégal di actrice en même temps doon koo xam ne dëgg yàlla Sénégal ràññee nañ ko grâce présence am bi mu am ci réseaux sociaux yi tey nag ñu fekk si ko ci inauguration bi nga xam ni je peux dire son ami di xaritam di léppam moo koy def tey di Big Yandé aussi doon actrice ci milieu bi Marichou maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221. maa ngi lay ziar bu baax yow tamit di la delloo sa nuyu bi. di nuyu aussi tamit di ñu seetaan. voilà d'accord di nuyu aussi waa Diaspora 221. super du ma la laaj sa digganteeg Big Yandé sa xarit intime la su ma la doon laaj est-ce que nangu nga xaritoo bi ngeen nekk yéen ñaar lan nga may wax. est-ce que nangu naa. est-ce que c'est réel que ni yéen ñaar jàppante ngeen ay xarit ngeen. kooku mooy sama moitié. mooy sama àddina mooy sama lépp. comme li ma wax léegi rek su ma amee nakar moom laay gis bu ma amee bànneex moom laay gis nekk na nit boo xamante ni nit bu jege ci man la nekk na nit boo xamante nit bu sincère ci man la nit boo xamante ne dañuy ànd rek te yàlla rek a tax alors di ñaan yàlla sama diggante ak moom yàlla na gën a sax lu ñu naan c'est vraiment rare de nos jours ngay gis jigéen ñuy ànd ba pare seen relation yàgg alors loolu moom mooy sama diggante ak moom parce que bu meree tey du nëbb lim ma meree day toog maag moom ñu réglé ko ci saa si waxtaan ci mu jàll idem que man tamit maag moom amuñu nëbboo te duñu réeroo ci dara su may dugg ci dara sama xel ci moom lay njëkk dem ma yëkk sama téléphone laaj ko ay conseil moom tamit pareil daf ma toll fu sori man it ma toll ko fu sori moo tax ñu mën a ànd rek te yàlla tax ok Big Yandé ubbi lu mel nii di benn boutique boo xam ne prêt-à-porter lay jaay te yaa ngi ci milieu bi ban plan de communication nga koy conseiller pour que mu clients yi gën a ñëw waaw moom nag nekk nit boo xamante ne yàlla da ko boole ak nit ñi mënul dara ndax xolam bu rafet tey fu mu bëgg yegg fu mu yegg rek xolam moo ko yeggloo foofu noonu ak mbaax gi mu baax ak ji gi mu ji doomu aadama yi alors leen lu ma koy ñaan rek di ko ñaax rek mooy mu gën a góorgóorlu parce que c'est pas évident tey nga nekk ci milieu ba pare yor lii alors di ko ñaax ngir mu gën a xam tamit bu baax a baax moom mooy kan te it mu xam tamit li ko tax a jóg déjà xam na ko ba pare mais ñaax tamit yaakaar naa ne buñ ko mënee def tamit da ciy gën a baax rek parce que xel tamit motul waaye tamit ñun tam duñ ko bàyyi benn yoon dinañ ko ci gën a jàppale incha allah ngir promouvoir lii nii mu yor super est-ce que milieu bi ngeen yëngu moo leen boole yéen ñaar wala da ngeen xamante avant milieu bi non bien avant mag Yandé xamante nañ bu yàgg d'accord alors parlons cinéma gis nañ aussi récemment yaa ngi ci benn série bu bees di Soul Care te Soul Care seen bi production moom moo koy produire te for naa ci wéyu béykat si que ni yow ak sa jëkkër de passage sama frère la Baye Fall bi maa ngi koy jaar yéen ñaar yéen moom label boobu noonu comment c'était seen création label est-ce que créer label c'est dur wala je sais pas c'est vrai damay njëkk remercier sama borom kër parce que dama naan lépp moom la ndaxte tey nga am benn maison de production jël lépp teg ko sama loxo mais yow yaay directrice bi li fa baax ak li fa bon yëpp yow yaa koy def kon xoolal la ca baax rek nga jël ko nga daal di ko ciy def kon dafa jël lépp jébbal ma ko alors loolu c'est pas évident de nos jours mu jël lépp teg ko sama digg loxo ma di ko gérer man mii alors maison de production la boo xamante ne ñu ngi door alors di ñaan yàlla mu nekk yeneen ak yeneen aussi tamit nit ñi di ci gis seen bopp voilà nekk na loo xamante ne tamit yombul mais comme que ay jeunes lañu gëm nañ tamit suñu bopp te gëm nañ lu ñuy def te it suñu borom ñi ñuy jàppale ba ñu yegg si fii nii di ñaan yàlla muy gën di continuer super tout le monde te connaît à travers Pod et Marichou est-ce que mën nañ xaar saison bu bees Pod et Marichou wala ñu xaar la ci yeneen série ci biir boîte boobu di Marodi TV waaw pour foofu moom man dama amoon juste contrat ak ñoom contrat bi dafa jeex mais buñ ma soxlawaatee pour ma liggéey ak ñoom amaana mën na am ma liggéey ak ñoom voilà mais instant bii nii maa ngi focus ci sama maison de production bu mag sama borom kër. jafe-jafe yi nekk ci milieu bi yéen a ngi doogay ubbi label bu bees est-ce que yéen a ngi mbëkkanteeg jafe-jafe yooyu noonu en parlant sponsor partenariat ak télévision buy diffuser parce que tamit c'est très dur pour nga am ay partenaire wala ay sponsor waaw yooyu moom du ci ñàkk
surtout sponsor yi am nañ nag ñu ñuy jàppale mais tey tamit buñ ci ñëwaatee encore tamit dolli ci dañuy jël rek parce que sponsor tamit du doy te it ay xale lañu xam nañ lu ñuy def gëm nañ tamit lu ñuy def bu baax alors tey bu ñu ñëwee rek ñun yaakaar naa ne jàppale ñu rek te yàlla tax gëm ñu tamit jox ñu confiance ñun duñ leen mës a décevoir benn yoon te dinañ leen jox à 100% lu ñu soxla super ci def duñ ci mën ak lu ñu mënul yëpp récemment une vidéo qui fait le buzz sur la toile moom mooy yow ak Billy ñu invité leen si benn rajo ngeen doon wax ngay wax ba def yu jonge xam nga sénégalais ñoo bëgg yow sa jonge vidéo boobu nag def le tour sur la toile nan nga dundee vidéo boobu bi ngay wax Billy que ni daf la doxaan nga jël coppateem nangam ak nangam loolu wër si réseaux sociaux yi noo dundee woon loolu coow loolu non loolu du coow mbégte la parce que li am rek la ñu wax daf maa doxaan ma cëpp nga ne daf maa doxaan nga lan waaw nga cëpp ma doxaan mais au début da nga doon siisu di bañ ak yooyu xam nga rek jigéen dafa bëri sax waaw tout au début moom daf ma doon daxaan naan waa man la ma laa bëgg ñëw ànd ak eeru Baye Fall bi waaw man la ma laa bëgg te yàlla tax ñëwul ñu ànd ma ne ko waa xool dinaa seet man daal ma ne damay essayer rek ndeke essayé boobu moo ma andi fii nii ma toll nii. essayé bee la rey. moo ma rey mais lii rey na Sénégalais lii wër na àdduna alors da ngay xool caméra bi nga dénk ko loo koy dénk moom Billy ah Khadim Sène Baye Fall bi boo koy amee loo koy dénk lan nga koy dénk tey. kañ kilifa gi li ma koy dénk mooy ñu gën a góorgóorlu rek te yàlla tax. xam ne ànd ndaw yombul. waaye suñu borom moom moo ñu boole. te suñu borom bu ñu boolee dañu war a gën a góorgóorlu gën a xam tey fu ñuy teg suñu tànk donte ñu ngi koy def. waaye tey foog ñu bàyyi xel tamit ci lu bari bari kilifa gi fii laa la def. mais kilifa gi ana àjjana nga doon wax pot ci série bi nga changé ko ñëw indi kilifa sama yëf laa ko sama yëf waaw. mais xam nga loolu série la. waaw mais kii sama borom kër la mooy sama kilifa gi laa koy. moo tax nga tuddee ko kilifa gi. kilifa gi d'accord bokk nga ci jigéen ñi nag ñeme ay wujjanteeg yooyu wala ñeme woo wujjanteeg. wujju du dara bokk wërsëg la. Marie li ngay wax ba posé nga ko diaspora ngay waxee de. wujju du dara bokk wërsëg la. waaw te Khadim Baye Fall la mën nañ ni ñaar. non Baye Fall la na ma andil yaay Fall yi ma uuf leen. waaw bu ñëwee nga uuf ko. Marie daa pare nag mais merci ça fait un immense plaisir ñu amoon la ci plateau Diaspora 221 lan ngay tàggatoo le plaisir est partagé. di leen jaajëfal yéen bu baax a baax. di jaajëfal sama meilleur ami mi nga xamante ne tey moom moo ñu tax a ñëw fii nii. di jaajëfal aussi tamit sama borom kër ak tamit ñuy seetaan. big up. jaajëf. voilà mbokk yi xaritu internet yi comme vous le voyez Big Mama tey nag moom mooy def inauguration boutique am bi nga xam ni mi ngi koy ubbi doon loo xam ne wax dëgg yàlla fekk nañ fi ay célébrités yu bëree bëri elle est en face avec vous Big Mama nag elle n'est plus à présenter ici Sénégal alors Big Mama maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221 acca salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi maa ngi leen di nuyu ñëpp di nuyu Babs Diaspora mi nga xamante ne moom site bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañ fay teew tey pour man di nuyu samay fans di nuyu ñi ma bëgg ñëpp macha allah yow bàyyi sama xarit. ok alors maman si kaay fii ci entretien ba pare nga doogay wax ak ñële qu'est-ce qu'il y a lan moo la jox idée boo mën a créer fii pour ubbi boutique quoi qu'on puisse dire actrice nga et puis yaa ngi nekk ci milieu showbiz te temps bi du am yaa ngi ci cinéma beeg yeneen yi ban idée nga am pour créer boutique bu mel nii. waaw man nag dama commencé woon ci lu ndaw dama doon jaay ay t-shirt produit jaay naa lu nekk léegi dama dem ba ci biir ma dajale benn somme ma ne pourquoi pas ma ci boutique. d'accord da nga am ay sponsor wala ay partenaires yu la jàppale pour nga créer lii wala lii sa fonds propre la. waaw am na tamit ñu baax ñoo xamante ne tey samay frère lañ samay góor lañ. waa samay sœur ñu bëri tamit xaw nañ cee jàpp. d'accord ñu fekk fii benn célébrité di wuyoo ci Marichou ma laaj ko ba xam est-ce que seen xaritoo yéen ñaar c'est avéré loo xam ne dëgg la parce que tamit olof Ndiaye nee na xarit moo yombul yow aussi ma bëgg la laaj est-ce que sa xaritoo ak Marichou loolu c'est avéré c'est dëgg la. lu dëgg sax lu dëggu la ndax dañ naan lu yàgg dëgg la. Marichou doonatul sax sama xarit. parce que dama jàpp ne xarit dafa gàtt. Marichou sama doomu ndey la. ñoo bokk ndey ak baay. waaw man ak moom yàlla moo ñu boole. mu doon kenn ci man benn nit la man ak moom. lu ñu naan 6 mooy 9 moom mooy 6 man maay 9 wala maay 9 moom mooy 6. d'accord lan nga prévoir teg ko comme plan de communication parce que tamit boutique nga ubbi te doon nga nit koo xam ne yaa ngi ci showbiz bi ban plan de communication nga teg pour sa boutique bi ñëpp daal di xam ni Big Mama am na boutique clients yi mën a ñëw. dama bëgg
allez-y. comprendre ma nga ne. sa boutique bi ubbi nga ko. taw bi moo bëri waaw. ban plan de communication moom nga teg pour sénégalais yi xam ne Big Mama am na boutique pour ñëw fii di jëli ci article yi nga xam ne moom nga exposé fii. waaw comme man moom damay woo ñëpp rek ñi nga xamante ne ñooy samay sœur samay mag samay papa samay nijaay ñëpp ñu ñëw. parce que tey jii dama leen di xamal que ne maa ngi jaay ay yére te je pense que ne yu bëri ay yére de marque la. te tamit xam nga booy jaay doo jaay ay prix yu élevé tamit. da ngay jéem a jaay loo xamante ne tey jii képp ku ci bëgg a jënd tamit day bëgg a jënd kon prix yi mun na egg 5000 10 000 ba 100 000. d'accord ça dépend rek ci nit ñi ñu bëgg. ok lan ngay conseillé sa moromu actrices yi wala acteurs yi nekk ci milieu bi basé wu donc ci cinéma seeti naa ay kàngam yu yëngatu ci wàllum cinéma ñu ne ma artiste wala comédien dafa war a am beneen liggéey te gis naa ne yow aussi am nga beneen liggéey lan ngay conseillé sa nawle yi. li ma leen di conseillé rek mooy bu fekkee mën nañ ko ndaxte nit tamit mënoo koo conseillé te xamoo ko poche am toll ndax lii tey man yàggoon naa koo bëgg may yàlla dogalu ko te tamit sama poche attanu ko woon. ça dépend rek bu fekkee mën nañ ko daal maa ngi leen di ñaan rek ñu jéem a def leneen parce que milieu showbiz dafa doy waar. du tout le temps lañ lay woo du tout le temps ngay liggéey te amaana tamit mën nañ la fay loo xamante ne boo ko indee ci kër gi mu jeex. waaw loolu daal. milieu bi amul xaalis pour nga daw. ubbi boutique wala je sais pas. milieu bi du amul xaalis ñi ci war a lekk seen xaalis ñu ngi ko ci lekk. waaw ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi leen di fay. ñu ciy dund di ci sant yàlla ñooñu ñu ngi leen ciy fay ça dépend rek ku nekk ak prix bu ñu lay fay du ñëpp ñoo yem luñ leen di fay Marichou ak liñ koy fay Big Mama ak liñ koy fay. keneen ak liñ koy fay ça dépend rek mais tamit ñoom ñu ngi ciy sant yàlla. d'accord dama mës a dugg ci sa ay plateforme digitale te damay gis ci commentaire yi ñu ci bëri di wax naan Big Mama jongo ma na macha allah elle est trop belle lan ngay xaar ci am jëkkër wala yaay dàq da ngay dàq yow. daxew ma sax xam nga jëkkër moom mbiru yàlla la. mën nga mel ne père mel ne Dubaï dara manqué wul ci yow mais dama yaakaar ne nit ku juddu rek sa datu mariage dafa ànd ak yow. kon pour man rek dafa jotagul parce que nit moom bu yontuwul sax lu doon wërsëgam amaana mën na kaa gaañ. ndax nit a ngi yontu bëgg sëy di ko ñaan yàlla jouru sëyam mu gaañu. wala jouru sëyam yaayam gaañu wala jouru sëyam papam gaañu wala jouru sëyam sax jëkkëram gaañu. kon dafa fekk ne dafa gënul ci moom li may ñaan suñu borom rek même bu dee damay toog ba 40 ans yi na doon li gën ci man. d'accord sa xarit Marichou am na benn boîte de production buy tudd ci scène bi production ñu gis la fa aussi nga fay feeñ ci ay séries ci ay quelques épisodes gis nañ la fa nga fay feeñ. nettaluñu rek sa intégration certes que sa xarit moom moo ko kii mais aussi scénario bi boo ci warutoon bokk yow doo ci bokk nan nga def ba intégré ci biir scène bi production. bu ma bokkutoon ci scénario bi sax loolu sama yëf la. parce que alalu mari sama alal la alalu jëkkëru mari sama alal la. ñun ñoo toogandoor ñoom du ñu def man lu ma yëgul. ñoom du ñu ibbi lu ma fekkeewul. donc lépp lu ñuy def seen àdduna man damay toog mari du def ak jëkkëram loo xamante ne man tooguma maa leen di ñetteel. fanaan sax ñun ñett ñooy fanaan. des fois ñun ñett ñuy tëdd ci lal bi di nelaw. pour nga xam ne ñun benn nit lañ. bu ma fa bokkutoon sax xamal ne maay njëkk ci ñu njëkk a xëy toog wàllu organisation bi yëpp dama ciy teg sama loxo. kii bu fa nekkul man maa fay nekk. parce que kii mooy man maay moom. kii sama lépp la. kon lépp lu mu nekk rek jàppal ne man maa ngi ci su ma ko ci ëppalewul moom ëppalewu ma ci moom xam na ci dara. alalam ak lu ma soxla ci moom damay ñëw jël ko dem sama yoon. yaa ngi dégg su ma soxlaa jëkkëram. des fois benn jour man ak jëkkëram bi sama oto bi ñëwee ñu dem di ko essayer dañ ko waroon yóbbaale muy togg dañoo sàcc dem bàyyi ko mu ñuy woo téléphone faale wuñ ko bi ñu ñibbisee dafa ne duñu añ parce que da ngeen soxor da ngeen bon ngeen dem pour nga xam ne su may ànd ak jëkkëram dañuy ànd di lekk glace di ànd dem fu ne ñu koy jëw des fois mu fekk ñu koy jëw ci biir néeg bi pour nga xam ne man mari pour ma ànd ak jëkkëram sax xaaruma moom pour ma wax ko wala moom pour mu jox ma autorisation kon xam nga ne man ak kii beneen la parce que gisatoo fii ci jamono ji ñu toll jigéen boo xamante ne day wóoru xaritam muy ànd ak jëkkëram suba ba ngoon wala ñuy ànd dem voyage wala ñoom ñaar kese ñu nekk si néeg pendant des heures yow nga nekk ci waañ bi wala nga génn dem sa yoon tournage ba ñu ñun kese ci néeg bi loolu yombatul kon da ko gis ci man ma gis ko ci moom pour nga xam ne maa ngi mari daal benn nit la super ban armure ngeen teg ba seen i ay détracteur bu ñuy wax ci yéen day mel ni que ni déggoo leen ko lan mooy seen force ba réseaux sociaux yi wala détracteurs yi bu ñuy wax ci Big Mama wala ñuy wax ci Marichou on a tendance que ni ñoom est-ce que yëg nañ ko sax parce que du ngeen mës a def sortie wax ci gëm suñu bopp rek micro bi xam nga nit boo gëmee sa bopp yaakaar naa ne lépp lu ñu wax ci yow bu nekkul dëgg warul la mën a sonal parce que dañ naan nit bu ñu waxee ci yow lu dëgg lu tax mu war laa mën a metti
d'une part nag dina la xaw a métti tuuti parce que du yow mais say entourage du yow mais say fans du yow mais say parents tey li ñuy dund loolu des fois dina la xaw a métti mais man Marie moom wax dëgg fa yàlla musuñ ko wax dara loo xamante ne war na koo war a mën a métti parce que xam na boppam xam na may kan Marie soirée boîte de nuit xamu ko rarement xaw ma benn yoon la fa dem te man ak moom ñoo ànd Marie xamul génn dem na ba am at yi mu at am balaa moo génn yàlla rek moo ma doy seede yaayam da koy bàyyi pour mu génn day dem tàggu yaayam 2 jours avant pour mu génn kon kii lu ko waay waxal danga ko koo inventé Marie xamul dem xamul dikk ay famem ak man ñoom la am kon kooku luñ ko waxee rek dafa fekk ne dañ ko koo inventé parce que xamul dara xamul lu bon te du def lu bon donc du coup buñ koy wax yenn yi sax man lay xaw a naqari tuuti sax te daf may day jàkkaarloo man di ma ree moom mais ñun ñoo opté siiw te ñu ngi xaar yeneen yu dul yi mais ñu ngi ñaan suñu borom di ko tàllal loxo ba tout le temps lépp lu ñuy séntu ci lu bon rek bu ñu fi fekk incha allah Dakar face à la caméra nga lan ngay dénk sénégalais yi comme Marie ni mu ko defee yow aussi lan ngay dénk sénégalais yi waaw sénégalais yi maa ngi leen di dénk rek comme ñun ñi seen ay doom lañ seen ay rakk lañ ngeen gën ñoo jàppale rek parce que ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg xamuñ lu bon bu ñu xamoon lu bon amaana tey ji yéen a ñu mën a jàppale yéen a ñu mën a tette waa ndax suñuy ay projet yëpp yàlla sottil ko kon ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen gën ñoo ñaanal rek ngeen xam ne ay ndaw lañ rek duñu dara amuñ dara it mais tey yàlla ak yéen moo tax ñuy egsi fu ñu egsi ndax tey bu ngeen ñu dimbalewutoon wala seen xaalis bu duggutoon ci ñun wala bu ñu jaayee bu ngeen jëndutoon amaana du ñu egsi fii ndax loo am tey boo exposé bu nit jëndul du dem fenn kon daal ñun ñu ngi leen di remercier di leen ne ngeen gën ñoo jàppale rek waaw merci Big Mama merci ciao alors Astou na nga def maa ngi fi ban témoignage ngay def ci Big Mama mi ubbi tey boutique fii waaw témoignage bi may def ci moom nag Big Mama sama xarit la sama mag la sama lépp la parce que man ak moom dëkkandoo moo ñu boole damaa dëkk 3e mu dëkk 2e ñu nekk ay dëkkandoo yoo xam ne mu nekk dëkkandoo bu baax dëkkandoo bu ma yëg bu ma toppatoo Big Mama bu toogee 2 jours gisuma dafa may sax woo téléphone dama laaj Astou ci loo nekk ndax gisuma la mbaa jàmm moo la dal te bu ko neexoon ne moom artiste la yaa ngi dégg mais xoolul ne loolu day feeñ télé daf maa jàppee comme boppam vraiment nit ku baax la nit ku rafet xol la nit ku yaatu la man loolu laa koy seedeel macha allah kontaan nañ la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221 wax ñu ban témoignage ngay def ci Big Mama bon maa ngi leen di fay en fait wax ci Big Mama moom lu yomb la ndax je peux dire que ni bu ñuy xale ba léegi ñu ngi xamante te dara mës ta ñaaw du succès du dara loo xam ne yóbbu na ko yaande ku mu gis def la ni boppam bëgg na nit yaatu na je me rappelle bu defee ay série ba pare ma koy woo su ma ko waxee ne ko yande nangam ak nangam barki Serigne Sall du si teg baat naa ma nangam waaw loolu kon danañ di yokk lii nañ wàññi lii mu nekk nit ku humble donc pour man lii du sens mérite la si moom di ko ñaanal rek lépp lu mu yontu yàlla na si jot barki Serigne Saliou bu dee xolam bi Serigne Saliou rek a si nekk te man tamit sama xol Serigne Saliou rek a si nekk maa ngi koy ñaanal ñu dégg ko fu kawe yande am na fulla bëgg na nit yaatu na waaw di ko ñaanal rek boutique bi gën a yaatu nekk ay boutique ay showroom ci barkeb Serigne Saliou ok merci. alors Marietou ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221. salaamaaleykum téléspectateurs ak téléspectatrices yu Diaspora 221 man Marietou laa tudd tata laa ci Yande yaayam sama mag la. ban témoignage ngay def ci moom. bon bu ma naree wax ci Yande moom tey moom duma fi jógee. parce que franchement xam nga bu mbokk di wax ci moromu mbokkam dañuy naan dara tey wax. dara tey wax waaw. mais Yande ku baax la. macha allah xale bu comme par exemple man tata mam la mais moom moo ma mag mais teewul cër bi daf ma koo jox bañ na ko ba du jaar ci sama tur tata maman. ndeysaan xam nga kon kooku dafa wàccee boppam. macha allah oyof amul benn problème. bëgg nit xolam nag moo koy tooñ souvent. comme sànq rakkam bi mu doon wax. nee na Yande ku mu gis fat ko. Yande ku mu gis yërëm la. Yande ku mu gis jàppee la boppam. moo tax souvent parfois dañ koy jàppee dof. mais bon yàlla baax na ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko li gën. macha allah place bi doon ay place yi place. dem ba weesu ñor tam incha allahu rabbi yàlla na ko.